jabu na roba timoto teta ya ta mafe timoto ada marim ngoro mena na timoto lomo ha aka muta ka tanya ma ka tawanya jabu wolon kuma ka to mimba bole te da ko bol ka ka tanya ma ka tawanya bal jabu se mira jabu itin ni na den te kela ka tanya ma ko ya ba timoto fo balu fo saya ite malo ka tanya ta ma ko iko mol ka ka tanya ma ka tawanya kana mata liyam jabu wo kuma ka wol ba bole da ko mol ka ka tanya ma ka tawanya fa sa ela fa ngamle jabu bari se mira ko musolo muti se mira ba ko musolo muti kata ñu mako ti moto e ko a kata mo ta kata ñam bari ndolobi de ku ga kilo musolo muti de musolo muti ite ya fa ndakalo ja ngetale ndiyam ba ha ndabelo ja ngetale ndiyam ba mul ka kata ñama kata wa ñam manke ti muta la kala mbatan ndiyam la ni ko ra ko le ndolobi ja wa Sabiado.
Safia to mobiolezi fony mezi mia Safia to mobiolezi Gundo ko mella alba mallano gungo no bakande nyane ikondo worbe ikondo worba ba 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 kore de morote e de morote bete bete ikondo nandi ne momme nyenda kanani hala bi ha bi la hinde ran samal sintinan ko Kalau abu dia pernah jam kerja, kalau pada jam ni buat apa? Bajar. Kalau masih tu, saya kafir. Ah, masih tu. Kau tu kafir semunda. Kalau kau pernah mampu kerja, jadi semua kau bajar. Kau kafir semunda, orang tu nak kau. Kau muda mandi. Kau bila bayar kan? Kau bila? Mana tu cara? Muhammad file. Muhammad. Quran. Muhammad. Jemul. Jemul. Quran.
Kurang kol. Kurang. Kurang mampu rasa lo kang. Mira kumur fufu kan tu. Riba. Kurang. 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 Muhammad. Kurang famu. Nah famu kita baca. Kurang mampu rasa lo kang. Ani ani silo kang mampu rasa. Ah. Yang silo jam pada lola sih. Kurang kaya. Baru mampu rasa. Bawo kabir sorokin mamu na bu muhammad kabir mamir kabir inga muna bina da ci lor jamfura ko ne mumbe han san nyama inga ni sini famu sama da bina bina kan sama bor eh ko ko bar mamay bar ja waato mi ne o mi tala ko ko ke biti ko amiri nyawo nya bar abina da ni ma yesila eh ni sa nyawo ba ba famu ke da wala din na ba ne ya da wala din da ban ko da bur kana jang fam silo kira nya debi silo ah silo adi ada jajal biji adi kan lo koy barada bar ban sali ko man daye yedu mu efu ni dal ha yedu mu ngay defo ni ni pare ci na na ka ja salim naam salim naam salim mohammed la fulo ci ga ya sabo mo ko na fene ni mohammed naam fulo mo ko na fene ni pare ci na na ka ja am ye ku yam Alhamdulillahi rabbil alamin dafa nga ala tuntu baake nga diimu solo ay ta fay fay meng fay si kura ko wayne tala place au temps te wam contane ku badi de karam mohammed lam bolu mi alanko set afana set même place au temps ni inshallah atrebe kala bolu mi alanko abene place au temps inshallah ko contane wala bak dara tan dara wala bak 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 yenam te dina sama be diam ina jiosu ta bang kokona ko ko ta ngou ne dara nak nani wo ngou ni ñoo mu roojé ñu sama kétalé dé né tuba fi ñu ngi konté ni ko mbi daayo bi daam mo la kan dessé abalo bele kété mu ko taano ji balu ngi limbat ngi taawé é dafa na balol jiaté wala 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 la ko ci ja mbi ta kabi waru juma hané say té bu ko taano tuba ñu fét ñu ko wati mohammed lé faama wul yantay ko ko bu len sama nante mo mohammed ñam la bata ka wala ci na la hé mohammed ko ka kétal ko bu len sama nam ni sawan dal la sa ta yaay yaay sa te fonole sanum fa mata jani kata sa de yaay yaay na jeji sa la ta ko lo ko ni mohammed yana kunu ne na ti ko kata de la ken sa de man jallo na bar won den fendi ita na na mo man ka mo man sin ka ta fa digi ka da sa de la mu ko rodi amo ma da bu ko ta de yana kera ku mo yo da men borin fa na je kam do bari abulay ta Mohammed ba fa suñu cebal du ta nga mi daan ala bulu woro te Mohammed la jindi atalen to bulu ni suñu yo na ala bulu akabi daan na dal jibe après ça wonda bashi ni tare isa fu daan te jana yo ku ngot isa fu da jama ngot yo ngot ba na ka daan ma ti dal na ka daan ma ti daan ni mo bulan ni ndi daan ni ndi daan na bari ndi dama mbe hañi ndam ke kanam al isa isa de ko ndam man say yaay ni wala nana Mohammed imi da jene man na nan jan e bu leni do eta yo mbaro ani salu sita man nga salu ko man ni wosta adam mal ta mo ta balya mo balaw na baran ta dama mitano le dem ke kana wali sai kada ya sai ko kana na ngala no tan ko yi da ma ta ni yo mohammed baro ni salu eta be mi dar ka alabun
bolo fi ndika mohammed kabe tamata ay dallo mohammed dal bu woni ñaat ñu dal digge bi sama tele bi pour na kabe da woda abreta mohammed na tako a pour na la ñaw ñaa na tako fa wala ka wulta ka bi ta kay abreta ko ka jide mo do na ka da dama ka na taaj ka mohammed man jall la ha dama ti da ko do ba babar ndam man ci daano len na ndam man ci taano le ndam ma taano mario ni salweta ni dara na ñoo fe de chef de jamm la ñoo fe karu na ñeneen nañu dinde bakal na ñoo mu ron yaaji te na ñoo dinde bakal ye ba nda fa ko do ka yañel yo te ba wata won salu naam naam mohammed la fa tindi la daf te bulano ka bo biira mohammed di daawo da te bulano ci hakko ko wara ba ka du bi ni en to bu ron ni Jamal. Yo. Ku kana so te silo kande. Insyaallah oda. Mo beta na ngara na pete. Yo yo. Ba, na Muhammad na dabla ha. Yo. Inna rabbika kajara ba. Te riyana de kala meje. Yo yo. Yo. Ti se ke gude amal. Yo yo. Yo. Jibiyo nga saata rasilo ka saf saf ya saata rasilo ko laama jibinde namma haani safi kana fo ñu ko tanga ma haani ye min ka rafa jeetale yalla ñu ndanu suke ta jibi ñene ya may la ba safi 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 ñu ndanu suke ta jibi namma haani safi ñu ndanu suke ta jibi ñene safi ya may ni man tamé ta jibi ñene nga men kelo mu dama no men kelo wol wess yalla ñu wa ke sen fe ye men donde ba ta raje ta ita le sa tu je ba ta na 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 mama ite bu choyte ite mum ite nda kof ñoma kendet ite na ter kendet amene ke bu choyte kankan kankan son mbaple ko bu jo mbata imanso andu yalla ne mbelta tuba yo suña imanso kambat e bon ko ite ñama tale ite amira wo pa birimba ñami wonyo mu hakilin do yari wo amira nda ta kankan son nanu ngala kankan son ñami ñar fay dinka bal ko kuma bon ko bin ko din ko gono surum do won dimba fala bu choyte ma ala tendu din ko ko ba bi lo on fodi fawlan ko ta bi nan fal ajibe ajibe tu bo tu nyin ta de da ay li bo fawlan ko ko de nyin jibe nyin bi nan fal do man di ndi aban ko bol de gotu la ji ni ko fon sa sama masia nga sama masia nga sama masia ande mu de da ay nga la ko nga saw nyam de da din ko mi fana gon abobe jo la masia sa nim pra masia mba fanya ka tun tolla to nyam ha ala to nyam ba jo la ay li bo fawlan ba jimile ay yejo nganjo ibe jo la anum fana din ko afana bobu la ko no ban jolo fana ngata ma sia ngata nga sama ma sia def an ba sama ma sia ko sa soro ma sia ba sama ma sia soro hi ngat ngat wur na so nge nya di da sa sabi na so bin to la wuro o kay o kay da da sabi ga dam ni da jibi yo la ko i bulo bondi mo kan way ike bulo la kamina ay bulo bondi mo kaw way fere da mal terum nawrom bele terima de kam de teron de telefon ali yada ba morom bele terima mo sef sef bari ke nya ku ya ba ka tilo ro kendre mo batar ba ka wala di sef jelen ken dur kala fle jele jele ndole ndole sonko siloka o man ka tanali tele kontano ndol bo dur ne ndole ite da man ndol ka fnyu mat ida ma pet ndol ni modo bu kata ni manke ni sabi sabi ni kilo sabi na de kilo la e do
Ifa olong, ifa olong. Nsumu ada kanga muda. Ifa olong.